Welcome to AG Radio. mbokk yi yéen a ngi déglu AG Radio bési tey ji dal di tolloog bésub aaral ba ñaar fukki fan ak ñaar si weerub april atum 2026 programme tey bi geopolitics programme boo xam ne ñu ngi waxtaanee yi xew si àddina si ki leen a indil xibaar yi di seeni xarit seeni mbokka Saliou Njie xare bi nga xam ne moom la Amerika ak Israel dal di tàmbali woon jóg ñaari weer sa gannaaw dal di dal si kaw Iran ba dal di fa rey ki nga xam ne moo jiite diina gi doon kilifa diina doon njiit bu mag ñu xamee woon ko si ndem si yàlla Ayatollah Sayyid Ali Khamenei saleen far bakkanam dal di ko rey reyaale fa lu weesu téeméer ak juróom benn fukki xaleel ak lu toppa ay xale yoo xam ne xale yi ndaw leen ñi ay juróom benni at juróom ñaari at ba am na sañu si am ay juróomi at boobaa léegi nag ba léegi ba sas yàlla tey xare baa ngi continuer bés ni ki tey président Donald Trump moom mi nga xam ne mu jiite Amérique si jamono yi nee na wéeragum neen gànnaay yi waxoon na ne bés ni ki tey li ñuy ooyee ceasefire bu expire wéerab gànnaay ya nga xam ne moom la waxoon bu paasee dinañ tàmbaliwaat xare ba di bombardé waat Iran di rey di yàq waaye nag wéerab gànnaay yi nga xam ne moom la Trump dal di wax du njëlbeen yoon du ñaareelu yoon tàmmal na sayum ne dafay dal si kaw Iran ba nit ñi defe ne dina ko def mu dal di ñëw ne nen wéer gànnaay yi Iran nag ñoom ñu ne ñoom dañ gisee Amérique daal nekk na lu doy waar saa yoo xamee ne toog neen pour waxtaan pour négocier Amerika dal di topp indiwaat ay yeneen mbir yoo xam ne day tax négociation si ak waxtaan yi dal di jafe ba tax na Iran neneen ñoom daal mënu na óolu Amerika te óoluwun Amerika te Amerika du réew mu ñuy óolu ba tax ñoom daal fas neen yéene ne duñ bokkaati si benn waxtaan ak Amerika lii mooy xibaar yin fas yéene indil leen ba ndoog mbokk yi fi mu nekk duñ def lu dul dal di tàmbali rek gën a yaatal xibaar yi dal di xooju si biir xibaar yi nii mbokk yi fi mu nekk xare bi nga xam ne mooy li nekk diggante Amerika Israel ak Iran wéeragum nen ngànnaay yi waaye bii wéerab ngànnaay nekku ne xare bi day arrêté xare bi day continuer lii nag nekk loo xam ne lu doy waar la nit liñ xam kay mooy saa yoo xamee ne xare dal dina am buñ wéeree gànnaay yi rek loolu la firndeel mooy jàmm egsi na waaye bi wéerab gànnaay dafa utee yooye wéerab gànnaay bi wéerab gànnaay jeexalut xare bi te xare bi ba tey day continuer si yeneen ak yeneeni fànn président Donald Trump bi nga xam ne moo jiite Amérique wax na ne fi mu nekk dinañ def li ñuy ooyee ceasefire ne daal ñu dal di wéeragub gànnaay yi waaye nag lii dalalut xeli nit ñi te amul kenn ku ko gisee ne xare bi jeex na au lieu nan daan bombardé Iran sa njëlbeeni xare bi wàññeeku na waaye ban tey xare bi dese naa jeex li waral lii mooy Iran ak Amerika dafa am côté yu bari yoo xam ne mënul see d'accord mënul see gisante bët si bët ndege mënu na d'accord borom xam-xam yi wax neen ne xare bi day continuer nguuri Iran nag ñoom liñ doon wax mooy ne su fekkee ne dañuy wéer gànnaay yi te kàllaama angale di ko ooyee ceasefire bon nguuri Amerika côté géeji Iran gi nga xam ne moom la gaay dal di bloqué dañuy war a génnee bloquette booba bloquette bi nag Amerika dal di yónnee seeni bato yi ba tax ñu dal di tëj géej gi te géej gi du géeji Amerika Iran soriwaate na lool waaye Amerika den bàyyi seeni réew ñëw ba si réewi Iran dal di tëj seen géej gi te li nekk na loo xam ne alal ju bari la naa indil Iran
waaye ndegem tëj neen géej gi dafa mel ni Iran bon ay millions yu bari si ay dollars moom la ñuy ñàkk bés bu ne bon doog dafa mel ni xare bi jeexagut xar kanami xare baa wécceeku rek waaye xare bi mu ngi continuer si yeneen ak yeneeni façon yi xare si jamono yi nag fi xare bi gën a tàngee mooy foofa sa li angale di ooyee di Strait of Hormuz géej goo xam ne la ay bato yu bari ay gaal yu bari den fay jaar gaal yi nga xam ne ñooy indil àddina si diw gaal yi nga xam ne ñooy yóbbu ay marchandise yu ñun ñi dundee si yeneen dëkk ak yeneen gaal yi tàmbaneen di jaar foofu sa Hormuz Amérique ñu nga tëj benn côté bi beneen côté ba Iran dal di tëj bi nga xamee ne Iran tëj na Hormuz te sa dëgg bi am droit si géeji Hormuz gi du Amérique waaye Iran ndikte ñi séddoo géej gi ni mooy Iran ak dëkk bi ñuy ooyee Oman waaye du Amérique ba tax na mun nañuy wax si lu wér ne Iran ak Oman su fekkee ne fa am kuy moom géej gi ñoom ñoo ko moom di te seen réew la gën a jege Donald Trump daldi ebal ay soldaaram ñu faaxee ko ay juney kilomètres soriwaate lool ak Amérique daldi ñëw si géej gi jàmbur di leen gundu xatal ba nga xamee ne ñu ngi gundu xatal Iran daldi wax ne bon fi mu nekk nii mbépp gaal goo xam ne yaa ngi jaar si géej gi nii da nga war a am ndigal bu bàyyi ko si Iran gaal goo xam ne yaa ngi romba amuloo ndigal dineen bombarder sa gaal gi lii la Iran daldi wax fi mu nekk Amérique nag ñu ne ndegem mënuñ na d'accord ak Iran bon ñoom tam tëj neen beneen côté géeji Hormuz gi ba tax mbépp gaal goo xam ne yaa ngi romba dina la taxawal wala sax ñu daldi nangu sa gaal gi si jamono yi foofu la mbir mi toll li leen gis liy xew li leen gis Amérique tamit di def si ndigalu président Donald Trump Iran daldi tëj benn côté si géeju Hormuz beneen côté ba sa des nguuri Amérique daldi tëj lii la angale di ooyee di dual blockade dynamic ku ne di xañ sa morom njëriñ nga xam ne moom nga tàmmoon di am jamono ya nga xamee ne blockade bi amutoon waaye sa dëgg sax ña si gën a ñàkk aleel ju bari mooy Iran mi nga xam ne daanaka géej gi nii si seeni réew la bokk nga xam ne ay milliards yu bari si ay dollars buur bu set moom leen tàmboon di si am léegi loolu mënatut a am lii nag indil na coono indil na méttit àddina si yëpp ba nga xam ne njëgi essence marchandise ba dund sax door na di seer surtout gaz essence ak bépp xeeti essence yi nga xam ne mu ngi daan jaaree foofu sa Hormuz di dem fu ne si àddina si lii nii dal di xew tax na di kay ne si àddina si yëpp léegi essence gaz ak bépp xeeti essence door na di seer si réew yi nekk si àddina si yëpp bon donc li àddina si tàmmoon di gis mooy ñaari dëkk yu xeex boo leen demee ba dal di d'accord ne léegi ceasefire am na ceasefire boo ko déggee mooy ñu dal di wéer gànnaay yi ñuy xeex kay ba dal di wéer seeni gànnaay bon jàmm egsi na waaye bi façon yi wéer ab gànnaay bi façon yi ceasefire mooy li jaaxal nit ñi di te wéer ab gànnaay yoo xam ne leen jubluwun si jàmm te indiwul jàmm te fa ñuy mujjee amaat na du doon jàmm mu mel ni benn njumte bu ndaw mun nay taal day goo xam ne feekoo dina jafe lool ba nga xam ne jamono yi ñu jox gannaaw am na yenn gaal yoo xam ne sax jot nañ leen fa bombardé fan yi ñu jox gannaaw am na benn gaal goo xam ne Iran a ko moom gaal gi di romba Amérique dal di bombardé gaal gi tàkk am na yenn gaal yoo xam ne ñu ngi bugg a romba Hormuz Amérique dal di nangu gaal yi nii lii lépp lu xew la si fan yi ñu dal di jox gannaaw xare bi nag di xew lim defagum si koom-koomi àddina si mooy yàq gu jéggi dayo la indeegum te bu continuer day gën a yàq ba nga xam ne mbépp a xeeti essence mbépp a xeeti gaz te àddina si léegi amul benn réew boo xam ne yaa ngi si àddina si te dooy jëfandikoo gaz wala essence ak yu mel noona tax na daal ba nga xam ne essence manqué na gaz manqué na marchandise tamit manqué na te lii lépp fu ñu koy tënk rek mooy ne day néewloo doole koom-koom mi réew bu ne si àddina si Hormuz nag géej gi nga xam ne fa la gaal yi jaar tubaab yi wax neen ne lu tolloog 20% bu global oil supply fa la day jaar maanaam jëmale ko si wàlli diw gi téeméer bu ne 20 fa la ñuy jaar
buur bu set ba nga xam ne atum 1970 àddina si amoon neen lu xamee woon si global energy crisis. Strait of Hormuz bi nga xam ne moom leen tëj boroom xam-xam yi wax ne tax na ba nga xam ne si jamono yi indil nañu global oil supply crisis boo xam ne moo raw fuuf ba xewoon 1970. xeeti diw ak xeeti gas yi nga xam ne ñu ngi daan jógee si goxi Middle East bii nii si dëkki naar yi am yoo xam ne yi ñu ngi daan jógee foofa sa Qatar fi mu nekk diw yi mënatuñoo faaxe ko si béréb yi pour mun a egga si yeneen dëkk yi ne si àddina si. li lim firndeel mooy ne courant wàññeeku na marchandise yi nga xam ne taamoon leen di egg si Asia ak Europe ba Afrique marchandise yooyu mënatuñoo ñëw. li lim firndeel mooy njëgi essence njëgi gaz dina seer lool si réew mu ne si àddina si. ndegem njëgi essence ak njëgi gaz day seer lool si réew mu ne si àddina si lii lim ñuy indil rek mooy ay courant yu jafe te réew mu ne da nga soxla courant pour sa advancement ak sa développement. courant bu amut fridge yi duñ tàkk télévision yi duñ taal amaat na sax suñuy téléphone yi bu barti ba dal di jeexee bu courant amul du mun a jëfoo téléphone te àddina si jamono yii ku ne da nga soxla téléphone saa yu ne. avant xare bi di xew àddina si yëpp lépp a dal di normal ndigte diw yee gas yi nga xam ne moo war a jaaree si béréb yi pour egga si réew yi daf daan ñëw amul benn problème. waaye lii dal di xew xare bi dal di xew diggante Amérique Israël ak Iran ba tax ñu dal di tëj di Strait of Hormuz yëngal na àddina si yëpp indil na àddina si yëpp méttit ba nga xam ne boroom xam-xam yu bari ñu ngi waxtaan di xalaat ne lii war neen see jàngee pour ñu am yeneeni béréb yeneeni yoon yoo xam ne dineen fa war a mun a jaarale suñuy diw yee gas yee marchandise yi su fekkee ne xare bi mu ngi continuer. waaye nag kenn sentu wutoon ne lu mel ni dina musa amee ndegem am na àddina saa ngi xalaat ana lan moom leen war a def fi mu ne. xare bi nag daldi xew mënoon naa ñàkk a am ndigte borom xam-xam mi wax ne li ñuy ooyee diplomatie negotiations toog waxtaan buy jël sax ñaari at wala ñetti at moo gën réew bi daldi jël seeni gànnaay yi gën a garaaw gànnaay yi gën a bon beneen réew ba sa des dal di jël tamit seen gànnaay yi gën a garaaw gànnaay yi gën a bon ñuy bombardé wante di bom ay schools di bom ay bridges di bom ay factories di bom ay airports di bom ay seaports di bom ay oil refineries di bom ay oil gas stations yàqu yu jéggi dayo yi ak yàq yu jéggi dayo yi indilut réew yooya benn njëriñ te indilut àddina si benn njëriñ te borom xam-xam yi wax ne xare boo gis fa muy mujjee rek mooy si diplomatie ak negotiations loola mooy lan xare boo gis fu muy mujjee rek mooy toog waxtaan naka leen koy jeexalee naka la ñuy mën a def pour jiboo su ko defee ñu dal di mën a continuer dëkk si jàmm. fii daal mooy fi nga xam ne foofa leen waroon a jublu loolu moo gën foofu ñuy jublu si yooni guerre xare bi ay juney nit mu ñoom leen si reyagum ba pare te bu continuer ñuy dee dañuy gën a bari. xare bi àddina si yëpp la laal indil réew mu ne koom-koom yu wàññeeku koom-koom yu néew gaz ak diw yu jafe ak courant yu jafe te xare bi ñaari weer donga la amagum ba ni muy gën a yàggee rek réew mu ne di ko gën a yëg nit ku ne di ko gën a yëg ba mu gaaw jeex mooy li gën waaye ña ko war a jeexal ña ko mun a jeexal mooy réew yi nga xam ne ñoom ñooy xare. Iran ñoom dañ leen tooñ bon ñi nga xam ne ñoom ñooy tooñ ñoom ñoo war a jeexal xare bi te ñooña nuruwun ñu paree jeexal xare bi lii nag nekk lu doy waar bon ñi nga xam ne ñoo tàmbali xare bi te doon ñi nga xam ne ñoo tooñ ala fokk ñu dal di toog waxtaane Iran jàmm mun a am bu ndefut lii xare bi day continuer te daay guy tàkka kenn xamut fan lay em taal daay yomb na waaye ndax mun ngay fay daay gi nga xam ne moom nga taal ba pare. mbokk yi lii mooy xibaar yi nga xam ne moom leen amal bés ni ki tey xibaar yi dal di faaxee ko AG radio ak seeni mbokka Saliou Njaay di leen ñaanal aaral ba bu neex te ànd ak jàmm ak taranga fi mu nekk ñu dal di ubbi bunti xibaar yi ci kàllaama angale.
Welcome to AG Radio. Today is Wednesday, April 22nd, 2026. This is the Wednesday Geopolitics program, and I am your presenter, Saliu Njai. A fragile ceasefire masking continued escalation. The most recent diplomatic move, an extended ceasefire announced by US President Donald Trump, appears less a breakthrough than a tactical pause. While large-scale airstrikes have slowed, the core drivers of the conflict remain unsolved. Iran insists that any negotiations must include lifting the US naval blockade, while Washington continues to use that blockade as leverage. In practice, hostilities persist in new forms. The Strait of Hormuz has become the central theater of confrontation. Iran has seized vessels and deployed sea mines, while the United States has intercepted ships and enforced restrictions on maritime traffic. This dual blockade dynamic, each side attempting to deny the other economic and strategic mobility, has created a highly unstable equilibrium. The result is a ceasefire without peace, where miscalculation remains likely. Incidents such as tanker seizures and ship bypassing surveillance systems highlight both the fragility of enforcement and the constant risk of escalation. The most immediate global consequences is an unprecedented energy shock. The disruption of Strait of Hormuz, through which roughly 20% of global oil supply typically flows, has led to the largest daily oil supply loss on record, exceeding even the 1970s energy crisis. This disruption is not limited to oil. Liquefied natural flows, particularly from Qatar, have also been curtailed, affecting electricity generation and industrial output across Asia and Europe. The knock-on effects are severe. Rising fuel costs, inflationary pressure, reduced growth forecast, and supply chain instability. Some economies have already revised down growth projections, while governments are implementing emergency subsidies to offset energy costs. The crisis exposes structural weaknesses in the global economy. Decades of reliance on concentrated energy choke points and just-in-time supply chains have created a system highly vulnerable to geopolitical shocks. The Iran war has therefore become not just a regional conflict, but a stress test of globalization itself. Beyond economics, the conflict is reshaping global strategic dynamics. The United States faces signs of military and political overstretch. Maintaining a naval blockade, securing shipping lanes, and deterring escalation requires sustained resources, while domestic political opposition to the war is rising. At the same time, Iran has demonstrated asymmetric resilience. Despite economic pressure, it continues to disrupt shipping and maintain limited oil exports, illustrating the limits of conventional coercion. Internationally, the conflict is accelerating a shift towards multipolarity. Efforts at the United Nations have stalled, with major powers divided over how to respond to the crisis. Meanwhile, countries such as Pakistan have emerged as mediators, reflecting a diffusion of diplomatic influence away from traditional Western dominance. The war also risks regional spillover. Violence involving proxy actors, particularly in Lebanon, underscores how the conflict extends beyond bilateral
US-Iran tensions into a broader Middle Eastern confrontation. While global markets dominate headlines, the humanitarian impact is significant. Thousands have been killed in related regional violence, and economic disruption is pushing vulnerable populations into poverty. Infrastructure damages across Iran and neighboring states further compounds long-term instability. Domestically, both governments face political constraints. In the United States, public dissatisfaction with the war complicates strategic decision-making. In Iran, economic hardships and political pressure limit the leadership's room for compromise. These international dynamics make sustained diplomacy more difficult as concessions carry domestic political risk. Despite the entrenched nature of the conflict, several pathways to de-escalation remain viable, though none are straightforward. 1. Linking sanctions relief to verifiable commitments. The central dispute over Iran's nuclear program and economic sanctions requires a phased approach. Incremental sanctions relief tied to strict verification mechanisms could provide both sides with tangible incentives while reducing mistrust. 2. Maritime deconfliction and international oversight. Stabilizing the Strait of Hormuz is essential. An internationally supervised maritime corridor potentially involving neutral powers could ensure freedom of navigation while preventing direct US-Iran clashes. Without addressing the maritime dimension, broader peace efforts are unlikely to succeed. 3. Third-party mediation and multilateral frameworks. Bilateral negotiations have repeatedly stalled. Expanding mediation through neutral states or multilateral institutions could help bridge gaps, particularly if backed by economic incentives and security guarantees. Pakistan's current role suggests this approach has some traction. 4. Managing proxy conflicts. De-escalation must extend beyond the US and Iran. Addressing conflicts involving regional proxies, especially in Lebanon, requires parallel diplomatic efforts. Otherwise, localized violence could reignite broader war dynamics. 5. Strategic clarity and communication. A major risk in the current phase is miscalculation. Ambiguous policies, such as maintaining a blockade during a ceasefire, create uncertainty that can trigger unintended escalation. Clear communication of red lines and intentions is essential to stabilizing the situation. To draw the conclusion, the latest developments in the US-Iran war illustrate a conflict that has evolved into a complex, multi-layered crisis. What appears as a temporary pause in fighting is in reality a precarious balance sustained by mutual deterrence and economic pressure. Its global effects, energy shocks, economic instability, and shifting geopolitical alignments underscore how regional wars can rapidly become systemic crises. Yet these same pressures also create incentives for de-escalation. The challenge lies in translating those incentives into coordinated diplomatic action before the fragile equilibrium collapses into renewed large-scale conflict. And with that, the analysis ends for today. This program was brought to you by AG Radio, and I am your presenter, Saliu Njai.